Lassana TV Ngoundiane wala boobu ñooñu ñooy waa Samel ñu ngi noonu ak Diomaye waa gis nga ñëw fi rek indi sama benn boy waaw amul xalaat waaw kii sama boy la sama xarit la tamit waaw tey mu xewle kon dama war a teew waaw dañoo ñëw pour jël si lu ñu moom rek waaw boy bi moom wóolu naa ko waaw la je t'aime kooku mooy je t'aime mbor maa ngi noo du morantaan ndeysaan waaw nous sommes en direct sur Lassana TV Ngoundiane la voix des sans voix en direct à l'stadium municipal de Ngoundiane kii mooy Zazu Ndiaye Zazu Ndiaye mu ngi nii ànd ak champion bu mag bi nga xamante ne ndeysaan def na jaloore ci lamb ñi ñan la waay waa Kër Ndiaye ànd ak seen waa ji ndeysaan yéen a ngi bëgg waa Satar delloo ziar maa ngi lay jaajëfal bu baax waa gis nga na sama copain la rek di sama lépp waaw xamal rek na di ko ñaanal tam bu soobee yàlla dëgg la nag bi moom nag xamal ne rek na affaire bi moom na compétir kese la du leneen lu dul compétir nag xamal ne rek na muy loolu na yàlla suñu borom ma ñu ko jagleel rek looloo tax ñu jël ko waaw wante xamal rek du dara lu dul nag compétir bi kese na dañ cee yàgg nag na dañ cee yàgg dorom na di xaar yàlla suñu borom ma koy doog a dugal waaw sant nañ ko bu baax a baax ala waay Rafkat Junior Rafkat ango
ndeysaan champion la ndeysaan wala boog ndeysaan premier sorti Ngoundiane dafa war a leer booy du ma seen morom ñàkk adversaire ñoo tax ñu ma jóg booyee yow xam nga ma sax barki borom Ndiarène inshallah champion la man bu ma boole ku dul champion ndaanaan la waaye man li ma amul ragal lu mu laaj rek amul ragal tous di bomba waaye gis nga sama doomu day la waaye gis nga mais yàlla baax na rek waaw non day baax loolu du dara barkeel léppay baax incha allah ndeysaan waa Cangaay ngoog kii ma gis sama kanam mooy Boy Lo setu naa lu cawa ngoog ànd ak mbokam bi ndeysaan waaw ndeysaan jamono la ñuy am foofu kii kan la Grand Jules ndeysaan jamono ngi noonu ànd ak ay champion yu mag ndeysaan en direct sur la légende TV de Ngoundiane Jama numéro 1 ànd ak Boy Lo ànd ak Sa Daaro Junior ànd ak Ya Khady ànd ak Langa Daara ndeysaan am na solo waay ndeysaan Diomaye Sunga ngoog nekk si cungu kaayam ànd ak waa Samel kee may gis mooy rakam ji ànd ak mbiro maak ndeysaan le champion ndeysaan champion ziar naa la bu baax. delu ziar delu bëgge maa lay bëgge bu baax a baax sant bu baax waaw nee na de nee na trop waaw waaw non nee na trop fete nañ ko nice quoi waaw gars yi yëpp waaw non gars yi ñu fi nekk ñi nga xam mbin gay ki na ñëw ñu bëre waaw wala yong tor waaw ñaar ñooñu waaw kese mburuwaay laa bëgg a dugaat bu baax parce que daf ma ameel bor mais baax na ñu nay champion lañ ah nice waaw yàlla jëm kanam kii champion bu mag la aussi muy Mboudaay ne ziar. dellu ziar bu wér murit ñu ngi lay fay bu baax. waa di sant yàlla bu baax di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu waa Ngoundiane yëpp rawatina jaag di ñaanal mbir moor mi yàlla may ko ndam di sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu seen liggéey waa Légende TV yàlla na jëm kanam jaajëf. waaw foofu drapeau bi moo ñoo ko mujj a jël quoi xam nga sénégalais moom fu mu dem ci làmb moom day bokk waaw yàlla ñu la may ndam 3-1 ñu sant yàlla bu baax ci loolu. waaw mu góorgóorlu rek xam ne làmb neexut am jom bu baax te itam moom xam na li ko war xam na li ko topp léeg-léeg yëpp moo ko topp dina góorgóorlu bu baax yàlla may ko ndam incha allah jaajëf.